أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال والي ورضي الله تعالى عن شيخ الخديم نفعنا الله ببركاته السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki juliti bokki taalibe yi yéen ñi topp seen YouTube Alxaaji TV fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew nu ngi leen di nuyu di leen ziyaara nu dil siwaat ak yéen ci seen téere bii di liggéey xasaayid yi ak seeni njariñ muy ay abyaat yoo xam ne ay bayit yoo xam ne dafa jëm ci xasiday Sëriñ Tuubaa yi Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadiim dajale ko Sëriñ Alxaaji Mbàkke yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér ci barki borom Tuubaa mbokk yi buntu bii ñuy jàng nag dafay wax ci xasaayid yi ni nga xamante ne nii noonu la ñu kawee lool ci yàlla tabaaraka wa taala maanaam xasida yi dayo bi ñu am ci sunu boroom kawe goo xam ne kawe nañ ko ci sunu boroom tabaaraka wa taala mel ni buntu bi ci loolu lay wax Sëriñ Alxaaji Mbàkke nee na ba tey mbokk mi leeral na luy xamle ne xasaayid yi kawe nañu lool fa yàlla tabaaraka wa taala akub yenenteem sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama maanaam xasida yi mbokk mi leeral na ne lu kawe lañu fa yàlla tabaaraka wa taala ak yenent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama sunu boroom ñoo ko gënal lu dul moom ak yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama sunu boroom nee na xasiday Sëriñ Tuubaa yi moo ko gënal lu dul moom ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam sunu boroom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xasiday Sëriñ Tuubaa yi ñoo ko gënal lu dul ñoom naka noonu itam yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama sëriñ bi wax na ko cay abyaat yu bari xatti ahabbu li sakuuril akrami min xatti xayri wa ilal mukarrami kitaabati lidil wara ahabbu min xatti xayri wa liman yuhabbu wajxal kitaabati ilallahi ahab min kulli xattin wa ilal maaxil ahab wajxal tawaalifi ilallahi ahab min xayriha yaa xayra malikin yuhab wajxal tilaawati wa xattiya ahab ilayka min xayrin kasiirin yaa muhab wajxal tilaawati wa xattiya ahab min alxibaadaati ilayka yaa muhab inna kitaabati ladallaahi ahab mimma kasiirin min xibaadaatin tuhab ijhal kitaabatiya lil muxtaari ahabba yaa man xindahu muxtaari ijhal kitaabatiya lil muxtaari ahabba yaa man xindahu muxtaari kitaabati lahu ahabbu min kasiirin minal muna musqaada li duran nasir kon mbokk yi abyaat yooyu maanaam bayit yooyu ñu jàng yépp dafa jëm ci ni yàlla bëgge xasiday Sëriñ Tuubaa yi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ne sëriñ bi àgg na wax ne suñ borom defal na ko xasida yi lu dul alxuraan ak xaddiis xasida yi Sëriñ Tuubaa yi ñoo la féete kaw ay waxam muy xasida yi moom la yàlla gën a sopp ci lu dul moom kazalika yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ko say wax moom a gënal lépp kon bokk yi xasida yi
lu kawe la lool ca sunu borom, lu yëkkatiku la lool fa sunu borom, lu màgg la lool fa sunu borom. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam dafay bëgge xasida yi sopp ko lool, waaye lu kawe la fa moom te it moo ko gënal ci lu dul moom. kon nag nañu góorgóorlu ci gën a jox worma xasida yi, fonk ko, waaye itam jox ko worma gu rëy rëy, di ko jàng waaye di ko sellal, di xool barab bu laab bu sell ñu ko fay teg, di xool gët ga gën a neex, maanaam parfum yi gën a foor te gën a neex ñu koy teg, ñu koy xëpp ci xasida yi di ko màggal, ndax loolu bokk na ci niñ ciy jariñoo worma gi ak fonk gi ak yëkkatiku gi. ndax lu yëkkati ko ci yàlla ak yonent bi loolu day doomu aadama waru ko sàggani mukk. yàlla sunu borom sax ci dégg ak topp ci barke borom Tuuba.